ñi nekk Europe ñoo ko gën a xam quoi te Europe sax du fépp comme ay gens ñi ne ay Suède Danemark ñoo ko gën a bëgg mais Italie am na ko ak France. non mais Suède lañ koy defaree gis nga drapeau Suède baa ngi. lii ëpp lii daam lii est-ce que am na fi. ñu la ko may. ah. xoolal Suède lañ koy defaree yaa ngi gis drapeau Suède bi moo nekk. waaw maa ngi koy gis kay lii est-ce que am na fi kon. ah gaw ma ko de Suède daal non bi États-Unis la ne non am na foo xam ne moom ko. wuy leen ay daan non dama nga tëddi waaye dafa guddi. lii pour seddaay la. Sénégal ak bëri ay coach ay ñu am xam-xam. seen xam-xam yi bëri na te ñi bëgg ñi jënd. non kenn du ko interdit incha allah c'est reconnu par FIFA. waaw ok dañ koy interdit ko ndax mu ne lépp lu nekk doon interdit. voilà yéen soxna Diarra noonu la fa demee. merci frère lu neex la kay bilaay lu neex ay nii. yow nante nga quoi. Magu yow après naa la ko inbox nga xool. ah après nga kii ma ko ma xool. ma ko tegee doo ko bàyyal. du la tere def sa benn activité. waaw balaa kii yaa ngi soog a gis Sunuus. da ngay sawar sax. Maman Rasoul. waaw Sunuus moo nekk nii quoi. nii lay mel y a différentes peau yi dafa bëri façon. am na Pablo am na vélo bëri na quoi. dafa bëri quoi waaw ok nañ déggoo. ciao. foofu copain li si saa la du foofu de. ñuy def lu amul benn njëriñ ah. soppee garaaw may nañ la loolu yow sa bopp quoi. soppee alquran takbir yaa oustaz. garaaw yow mun nañ la may loolu quoi amul benn njëriñ. Zeyna Hatta. mais li wàññiwul dara de c'est pas interdit deful dara. yow heure bii waroon na la fekk ngay durus. moo soodoo bàyyi nga mu dem bu fi nekk sax diggante bi muy dégg soppee alquran ngay yëg ci ay laaj. amuma ay pëf si saare la ñuy toog fii ñun amuñu pëf. parce que yeewul rek di julli fajar gis la laaj. jàng ba xaral nga relax.